بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الله رب العالمين الحمد لله وحده الحمد لله حق حمده مبك جلتي مبك تلسبكتاتر يخالي عثمان السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد الذي كان بكل الخيرات موصوفا اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه ما دام الخير مألوفا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام خالي عثمان سيدة رانيو لي نويو نويو مبولم تيليسبكتاتور دي زي تي في ييب فتبارك الله نوكل لين زيار لين واي شريف ndokel bu bax ziyara bu baxa baxa bax suñu xali étudiant yi waaw université mom ma sha Allah man xalé yi lima gëna neex ci ñom moy ndekete lañu nekk ci seen rukk yépp lég lég nga dégg ñu yëngël ak yoy yépp waye ndekete téréwul seen diiné dal ñor na leen ñor na leen seen diiné dal bëgg nañu ko té nak bari na ci xalé yo xamni ñu ngay nafar seen alcorane waaw waaw ndax té loolu wax dëgg yalla motax dal nit ñi dal fokk ñu mandu aha nit dal boko minul jaxaso wo ak mom xamoko bayiko mu dem bari wana ko la romb ak mbubum mu reey mo xam garam mbubu la ba xaftan lek lek ndekete etidiant ye ko man ci alcorane tabarakallah deug la kon ñu ngi leen di ñaanal ñoomit yalla leen yalla sam yalla leen yalla ar suñu rendez-vous ak yeen nak inshallah suba la inshallah ñu ñew taxawu laylatul qadr bi def ko nak mu doon jaamu yalla ma sha Allah mu sel fa tabarakallah ñun ñepp ñu andando ci wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu ñu andano def ko xamni li ñu doon waxtane demb muy la ilaha illa allah mo ñu boole ta'alu ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum alla na'budu illa allah wa la nusyrika bihi shay'an insha allah buñu yalla maye ba suba ci alkhamis di guddik aljuma ñu ñew def salatu tasbiha ak yeen fofu ci universite insha allah ay dara ñaanal yalla bu baakha bax alhaji ablaye sen ak cierno soko fa tabarakallah bu pre hopital principal ñoomit ay jambar lañu yo xamne yonne nañ ci dara ji yalla yalla fay leen yalla yalla sam leen ci barke yaronte bi sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin kon ñu ngi ci wo mbokk julit yeb fofu lañuy defé magalé guddi laylatul qadr yi ak étudiant yi kon fa tabarakallah ñu ngi leen ci wo waye nak di wax ni ah étudiant yi ay jambar lañu tafsir lélé nga keuf alquran xalé yeggalé lako nga xamni kon doyna yakara xel mu dal li ñuy wax la religion de demain sera l'islam insha allah même wa dakaru sax ku bëgg ñëw pe def fofu laylatul qadr bi ak ñun ñu andando ko ñëpp defando ko ñu koy ñu ci inviter ñëpp ñëpp ku bëgg ñëw insha allah insha allah waye nak tabarakallah di profito di guddik jaamu yalla di ci ziyara suñu bay bay abdullah jeng tabarakallah nekkon ci congo kinshasa mok sa bayle won imam ahmed sherif ibrahima mohamed al hafiz di nuyu abu jeng di nuyu wa yof yep waye waxtu wi may wax ak yow ñom ñu nga umra ñu nga ca ka'batullah di len ziyara di jël suñu jëm lu suñu biir di ko duggal ci seen biir di jëm nañ ñu yobale geew di ñaan suñu borom baba yo allah yop mo jere bi ja'i rasulillah sallallahu alayhi wasallam kala ko rewa allaton yo allah jabanan dum e orma sayyidil wujud sallallahu alayhi wasallam bi hurmatil qur'anil karim e barke ka'batullah barke yanange annabi sallallahu alayhi wasallam abu ja'a jarama an enene e galle fof non min juri mo ne fewi tafsir inna anzalnahu fi laylatil qadri wama adraka ma laylatul qadri lutax bu ndiek ba mané fi laylatil qadri benen mi ngana ma laylatul qadri fi jatax alquran la waye fi jatax fi harfu jarrin la bu duggé ci isim rek dakoy jar moy ci souf ngay mas kasra nga koy mas kasra nga koy mas allahu akbar dama deg ñu bari di jang inna anzalnahu fi laylatul qadri wama adraka ma laylatul qadri laylatul qadri ndax bo baxna dedet inna anzalnahu fi laylatul qadri mom ken duko jang yaq la ko ko don jang nga bayiko di wax inna anzalnahu fi laylatil qadri wama adraka ma laylatul qadri laylatul qadri ñaar yon la rafa moy ñaari laylatul qadri bu jekk bi dafa jar moy fi laylatil qadri kon premier bi til la ñaarel bi ak ñettel bi tul tul la inna anzalnahu fi laylatil qadri wama adraka ma laylatul qadri laylatul qadri khayrun min alf shahr kon nak nañu japp lolu mune bis bobu guddigu gogu dal tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha ruhu moy kan
جبريل عليه السلام إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين كوكم موي جبريل موي الروح بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر نانا موي بفجر بيغا خامتيني بو ني ديمي بابا ادوني توكي بيس بي ادوني توكي نانا جام سلام دو دنج دي دوتي كو سي سين كاو با فجر غوغو يال نانسي يالا بول تفسير سوبا ني ورا ماغال غودي ليلت القدر تفسير لان موي ليلت القدر نك لا نيو ماغال ليلت القدر إنا أنزلنا في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين بوكي جوليدي فتبارك الله غوديك ليلة القدر نك موي غوديك كيغا خامتاني بن غودي بو خامتاني مو گن جوني وير يو خامتاني امول غودي غوغو xam nga waxul ni benn guddé gu toll ni jooni wër dédit benn guddi bo xamanteni mo gën jooni wër yo xamni amuñu guddi gogou nga jaamu yalla benn jaamu yalla ci guddi gogou yalla nanguko moy lan dafa melni da nga tok sa xel dem ci julli nga jog julli ñaari rakka wala bok sa xel nek ci jang alquran nga jog jang ben rubu' alquran wala ben aya wala sa xel nek ci turu yalla nga wax la ilaha illallah donte ben yon nga def ko ci guddi gogou ben yon yalla nanguko mo upp doole tiyaba je mo upp fuf junni wer yo xamantani guddi gu jot jang nga lu toll ni li nga jangone yalla nangul la junni wer yoy la nga ci jang lepp buñ la ko fayé benn guddi bi man ma def ci benn jaamu yalla bi mala wax buma ko yalla fayé ma lay ëppalé Allahu akbar ay dara xam nga lolu sa mama tax ñu am ko sallallahu alaihi wasallam xana xamo li gën yépp sa mam la ko yalla jox sallallahu alaihi wasallam mbolem mbolem wër yi wëru ko ra ci gën ku ko yalla jox sa mam xétam sallallahu mbolem yonenti kan mo ci gën sa mam sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam kan la ko yalla jox sa xét xétam mbolem guddi yi guddi gëna ci gën guddi laylatul qadri kan la ko yalla jox sa mam mbolem téré yi alquran ci gën ku ko yalla jox sa mam way mu wacce ko ci guddi gi gën kon wër wi gën téré bi gën malaaka mi gën wacc ñu wacce ko ci yorenti bi gën mu soti ko ci xet wi gën allahu akbar lolu guddi laylatul qadri lay am allahu akbar suñu borom subhanahu wa ta'ala daf ko neub nak comme ni mu neubé hafizu ala salawati was salati al wusta salatul wusta muy julik dig niñu ko neubé ñi ni takusan la nak mo gëna siiw waye amna ñu ni tisbar la am ñu ni timis la am ñu ni ge am ñu ni suba waye dañu ni lu waral yalla neub ko moy dafa bëgg nga fonk waxtu yépp bu ko defé mim bo julé ci waxtu wo xamni du salatul wusta mais da nga cey am tiyaba ci lu tiyaba du doy bo ci bolé julli salatul wusta am tiyaba deug la moy laylatul qadri buñ la waxone ni la guddig laylatul qadri bi sangam la ñu wax ko mu leer alquran wax ko mën nga bayyi wër wi yépp nga sagane ko ba guddi gogou nga fanane jaamu yalla nga fayé ko ko mais yenen bisi da ngay ñak waye buñ la waxé ni la guddig laylatul qadri mu ngi ci guddi yi nek ci wëru koor amna sax ñu ni guddi gu jëk gi la am ñu ni dedet day toxu lolo waral suñu bokki cheikh ahmed bamba radiyallahu ta'ala nu diko def leg leg ci fukki guddi ak juroom ñaar ndax ñoñu dañu ni day toxu waye nak toujours buy toxu tamit guddi gi muy tomber day tol man na doon 17 man na doon 19 man na doon 21 man na doon 23 man na doon 25 man na doon 27 waye sa suné guddi ga guddi aljuma lay dajel gis nga sa buñu umé koor bisu dimanche guddi laylatul qadri guddi aljuma lay doon te guddi 27 bi lay tombel motax renji mbollem tariqa yi ci senegal fa tabarakallah ñokay magalando waye même buñu ko magalando wul tamit yenen bis yamuy tombel di tombe guddi aljuma wa keur cheikh ahmed bamba radiyallahu ta'ala diko ca magal lolu it hadith la bo xamni ci yaram sallallahu alayhi wasallam la joge deug la waye guddi laylatul qadri Abdullah ibn Abbas bi mom def ko déchiffrer rek dani inna anzalnahu fi laylatil qadri wama adraka ma laylatul qadri laylatul qadri muni laylatul qadri bat bi ñew na ci sar bi ñetti yoon te laylatul qadri boko déchiffrer dalay jox 9 lettres muni te 9 fois 3 égal 27 neena yalla pourtant yalla mënon na wax inna anzalnahu fi laylatil qadri wama adraka ma laylatul qadri hiya khayrun min alf shahr way lu waral yalla ni wama adraka ma laylatul qadri ba pare répéter wat ni laylatul qadri ba pare ñew ba fele dal ni salamun hiya te waxul salamun fi laylatil qadri neena
parce que Laylatul Qadr bokoy lamb de chiffrer Laylatul Qadr mu jox le 9 lettres nga def ko fois 3 yeb ñew ci sari mu tomber ak goudi 27 ya Aisha radiyallahu ta'ala anha neena yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ci goudi wéru koor fekk na ma teud di nelaw mu ñew feug ma ni ma Aisha neena maniko labayka ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam muni ma jogal nga magal sa borom jogal xana xamo tay la goudi Laylatul Qadr Aisha neena te bama xole guddik 27 muy guddigi nga xamni dañu wor ba am ñaar fukk fa nak juroom ben mu tomber ak guddik ñaar fukk ak juroom ñaar mom la tomber ya Aisha neena kérok bobu la ko ni ya rasulallah wa lumay wax né nga na juk magal sama borom damay julli d'accord damay jangal quran d'accord waye ban ñaan lay ñaan neena yoonte bi ni ko ya Aisha quli allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni amna riwaya ya nak yu indi wul karimun waye du ci dara allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ben la amna ñu ni allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni bo ci wax baxna fa tabarakallah Aisha neena lol la ma yonenti bi sallallahu alayhi wasallam ma de ko wax sharif goudi la go xamantani bu yalla dogale ñu ag ci inshallah gay buñu tayel ci dara na doon jaamu yalla motax sharif mami initié ni inshallah suba nañu dajé ak suñu mbokk étudiant yi def fa salatu tasbiha su suba inshallah dinañ leen wax salatu tasbiha lutax salatu tasbiha deug la lutax donul salatu tahajjud lutax donul benen nafila way ñu jël nafila bo xamni moy salatu tasbiha ñu bëgg ko ci def inshallah benen bi moy sharif guddi la go xamni mbole malaaka koru malaaka yi nga xamni benen yalla ne inni ja'ilun fil ardi khalifa ñom ñonon ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak gis nga tanazzalul malaaika malaaka yoy ñoy wacc def delegation di dugg ci jaamu kaayu yalla yi jakkay bepp barab bo xamni julit ya nga fay dajé wala ab julit tok na fa di wétal boromam ñom ñoy ñew daat ni la ma ngi lay baalu ak de dila ñaanal jamm ndax man kat dama ni won yalla bo fi wacce ay nit buñu yewé dañuy touranté dérét dañuy yaq way yow mi dé bokko ci kon nak ma ngi lay tuubal lolu mala waxon ma ngi lay jéggalul ma ngi lay ñaanal yalla salamun alayka salamun alayka salamun alayka salamun alayka amin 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 ba fajar jot ñom malaakai ñu dem té yalla né buñuy ñew dañuy and ak seen chef seen chef moy kan war ruhu fiha moy jibril importance bu jibril am chef gu jibril chef motax tay bo ni won gouvernement bi de ken desul ñepp ñew ba ci president de la republique moy wané importance bu président de la république pourtant bi nga né gouvernement bi ken desul président duguna waye bo né gouvernement bi ken desul ba ci président de la république lolu wax la kon moy tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim sharif mami yal nañ yalla may inshallah ñu magal ko te yal nako yalla nango ay amin kon goudi gogou amul nelaw dedet goudi gogou dañ ci wara profito suñu kem katan fa tabarakallah kon nak étudiant yi ñu ngi leen di xaar bis bobu waye fu nit mëna tollu ci rewmi fo tollu mën nga fa magal guddigi nak dang koy taxawal julli baxna tok di tuddu sa turu borom baxna nañ ci bari luñu saraxé nañ ci bari luñuy def ci lu bax ndax def lu bax baxna lool rawati na guddigi nga wara xamni itamit jullit ñi yalla fayu leen jëf mais daraja la len fay xam nga docker bi di wacce sakku ci 50 kilo diko wacce ci camion bi diko def ci magasin bi digeunte 8h ci suba bu 8h ci kon ki liggey na ki jëf na ki sonu na waye gouverneur banque centrale nek ca kaw climatiseur yi wër ko diko upp liggey bi yeb ñu diko liggeyal mom day tok rek di signer luñ koy fay mu mëna fay jooni docker dafa fekk na koku daraja lañ ko fay mais jëf ñi jëf lañ leen fay yalla ne yonent bi neel julit ñi dina leen fay daraja ngir yow donte jëfuñu lu toll ni lu yonent yu jitu yu won defon donte jëfuñu lu toll nonu waye dina leen fay sax nak salaire gi ba daan fay ñoñu ñan la koy fay ñi gëm yalla deugal sen borom subhanahu wa ta'ala te rafetal sen jaamu yalla wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirina yalla ne faman amana wa aslaha moy ñi gem yalla deugal sen borom waye itamit selal sen jaamu yalla wa aslaha ñoñu dal falahun alayhim wa lahum yahzanun gudd laylatul qadr ngok ma ngi len newon tay dañuy waxtane mariage waye comme suba laylatul qadr ñu préparer ko ni
à partir de demain, nous commençons à parler de mariage. Khali Ousmane. Bon, qui téléspectateurs, Inch'Allah, c'est une télévision 2S TV, nous allons faire en direct. Inch'Allah. Nous allons faire en direct. Nous allons faire en 22h, Inch'Allah. Au plus tard, nous allons faire en direct. Nous allons faire en direct. Nous allons faire en direct. Nous MashaAllah, yore sa course Cherif Mamine Aïdara dina len jox ay dog inshallah yo xamni di ngeen man and ak ñun ci télé bi and rek diko def lolu yépp nak ñu ñaanal ci Yalla Alhaji Ndiaye mi nga xamni mo ñu may lolu Yalla nako Yalla may wër Yalla nako Yalla defal Mariam ak bolem équipe bi bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi ba'liha wa ibnihi musibtaini a'la mil huda wa bi sahbihi wat tabi'in lahum fahum sadatuna ahlul bakarim wan nada Khalid Ousmane jere jeufati jere jeuf Aïdara di ñaanalat suñu papa jere jeuf Aïdara Abdullah Hindour jerejef jerejef ci liberté 6 yalla doli leeram genn adina yalla yalla yeureum ko amin ya rabbi ñaanal ko yalla jale wat ko bu baakha bax ya saran sisé amin ya rabbi jale wat ko mbokk yépp nak insha allah waaw ku baax ku melnu ko dotul abati ben la won d'une générosité légendaire baax lol bu fu baax yam yalla nako yalla fay amin ya rabbi way dina xamni yalla ko gëna baax wallahi wallahi jerejef Khalid Ousmane jerejef jerejef amadou anta diop waaw fa tabarakallah momit ñu ngi koy sante bu baax diko ñaanal yalla jerejef nako yalla fay amin. Taxawayam ci dara ji amin. Jeufam ci dara ji suñu borom gis nako bopam lako jeufal yalla koy fay ma sha Allah jeureu jeuf ma amina salihan fali nafsi bas, inshallah.